Salut chers membres, abonnez, continuez-vous davantage, abonnez sur BFB officiel. Suma gars yi comme niñ leen ko promettroon noonu lañ ko defee les gars lañ leen waxoon dañuy continuer les astuces sur WhatsApp les gars te gis nañ vidéo bi jàll commentaire yi ni ñu bare on est très content de vous les gars. Tey nag ce sont les astuces WhatsApp qui continue toujours les gars su fekkee tamit bëgg nga mu gën a continuer dama la ñaan nga defal ñu ko ci commentaire yi les gars suma gars yi. Tey nag dañ leen indil deux astuces lañ leen indil yoo xam ci nii sont tellement simples que beaucoup de personnes l'ignorent les gars suma gars yi. Astuce bi nag benn bi bu bees la su fekkee nag da ngaa bëgg xam ba xam sa WhatsApp am na ko wala amu ko da ngay dem mooy ci Play Store après nga ñëw ci barre de recherche bi boo ñëwee ci barre de recherche bi da ngay tàppe WhatsApp ñun business lañ yor mais su fekkee da ngaa yor bu fekkee yoroo business tamit grawul les gars mais ñëw nga fii lum ñu indil ñun ouvrir la ñu indil moo nekk ñun mën nañoo am accès directement ci pour dugg ouvrir les gars mais nag suma gars yi su fekkee da ngaa ñëw fii mu defal la mettre à jour xamal ne kon nag sa WhatsApp yow nekkul à jour les gars nekkul à jour force nga mettre ko à jour pour mu soog a ñëw mais nag suma gars yi su fekkee mettre nga ko à jour bu pare ñëwul c'est-à-dire su fekkee sa WhatsApp mi nga à jour bu pare ñëwul da ngay toog pendant quelques jours dina ñëw les gars ndax ñu bari dañu doon contacter ñu ko jotoon expliquer par PV les gars naan du dox seen téléphone yooyu noonu suma gars yi. lii nag benn astuce bu cool la bu facile les gars c'est-à-dire dañuy dem ci biir WhatsApp suma gars yi bu ñu duggee ci biir WhatsApp gis nañu kii nii envoyé nañu message les gars lii nag moo nekk lan moo nekk nan ngay def ba répondre un message par réaction c'est-à-dire yow nga gis kii nee na la salut da ngaa bëgg a fay da ngay bës salut nga teekoo suma gars yi après nga bës comme ça bii nii gis ngeen beaucoup d'options après ñun nañ bës bii nii c'est-à-dire ñun def nañ benn réaction bu signifier que ñun gis nañu message bi te répondre nañ ko suma gars yi comme gis ngeen nii dem na ci moom su àggee dañ ko signaler ni ko kii gis na message bi def na benn réaction les gars ko envoyé nañu bonjour bu ñu bëseetee mën nañ ko def nii suma gars yi c'est-à-dire day am benn réaction après ñun dañ dem xool message dem bay def comme fii nee nañ la comment est ta journée comme gis nañ fii nii après ñun gis nañ mën nañ ko defal kër suñu neexee les gars comme gis nga lii lu bees la ci WhatsApp comme ci ni mu amee ci Facebook ni mu amee ci Instagram et cetera les gars suma gars yi comme instant bi ñun dañuy dem xool message bi xool ba xam kii lan la wax. comme suma gars yi ni nga ko gisee rek comme gis ngeen message yi nii la def comme gis ngeen ñun buñ ko gisee kii def ñoo wan ni ñu buñ ñëw ko salut ñun ñoo ne ko salut mu defal ñu nii les gars suma gars yi c'est clair lii da koy répondre automatiquement suma gars yi su fekkee yow tamit da nga bëgg a wan ni ko gis naa message bi mën nga ko répondre ni ko nii comme moom tamit soo demee da koy gis les gars comme gis ngeen attends suma gars yi. comme suma gars yi vous le voyez lii moo nekk première astuce bi nekkul nag loo xam ci ni c'est tellement grand les gars suma gars yi mais suma gars yi c'est important cette astuce là est importante les gars suma gars yi. dañuy dem ci deuxième astuce bi moo nekk lan moo nekk nan ngay def ba nga xam ci ni yow di nga cacher benn c'est-à-dire nga cacher benn discussion suma gars yi c'est-à-dire nga def ko ñaan archiver les gars danga koy archiver c'est-à-dire nga nëbb ko ba nga xam ci nii yow kese yaa ko gis. am na deux méthodes mais tey dañoo yor méthode bi nga xam ci nii c'est bi nga xam ci ni moo nekk ci Play Store les gars bii nag day disponible ci ñëpp moo tax ñu tànn bi mais la vidéo prochaine dañuy def li nga xam ci nii moo nekk bi nga xam ci ni moo nekk ci WhatsApp li nga xam ci ni moom lañ naan les WhatsApp anormal on peut dire c'est-à-dire nekkul WhatsApp original yi nga xam ci ni ñoo nekk ci Play Store les gars mais WhatsApp yi nga xam ñoo nekk ci Google Chrome et cetera mais lii nag lu facile la pour loolu mën a nekk c'est-à-dire ñun kii ñi ngi waxtaan ak moom
mais li ñu waxtaan ak moom bëgguñu kenn xam ko les gars. Mais nag waa WhatsApp def leen ci ay coppite te dinañ leen ko leeral les gars. Su fekkee ñun dañoo bëgg nëbb message am ak c'est-à-dire discussion bi dañ koy bës daal di téye les gars. Dañuy bës téye soo bësee téye fii di nga gis lu bari comme gis ngeen yëpp dañ la koy signaler mais dama lay conseillé nga ñëw ci les 3 points. ñëw nga ci les 3 points ba pare fii gis ngeen ci kaw ñu bind la archiver la discussion les gars. Après foofu ngay bës comme suma gars yi gis ngeen message am dem na automatiquement fii gisatuñ fi contact am les gars, gisatuñ fi numéro am les gars, te ba wàccee doo gis dara. Mais nag dama leen di wax coppite bi nga xam ci nii moom la waa WhatsApp def ci lii nii. Bu njëkkoon boo ko archivé ba pare personne bi nga archivé ci suuf lay nekk, mais léegi WhatsApp dafa remonté archivé ba ci kaw nga xam ci nii mooy gën a yomb a trouver les gars. Loolu nag lu am solo la ndax su fekkee yow da nga bëri ay contact da ngay wër ba sonn bala ngaa gisaat ki nga archivé woon les gars. Mais nag suma gars yi pour nga gis message yi ngeen waxtaan di nga ñëw fi ñu bind la archivé les gars. Foofu ngay daal def boo gisee après yow da nga gis message yaa ngi nii contact mi ngi nii da nga ci dugg ngeen continuer di waxtaan les gars. Mais su fekkee da nga ko bëgg a dindi da ngay bësaat nga téye les gars. Après bul di fii ngay bës nii fii soo ko bësee gis ngeen day retourné waat ñëwaat. Suma gars yi tey ñaari astuce yooyu lañ leen indil la suma gars yi ñeen di ñaan su fekkee vidéo bi neex na leen ngeen abonné liker suma gars yi. Merci d'avoir aimé cette vidéo et d'avoir la regardé suma gars yi. Abonne, like.